bismillahi rahmaani rahim dafa bokk ci ponki ngëm yi jullit bi war a gëm ngëm gu dëggu ci xolam ci làmmiñam ci ay cëram al imaanu bil yawmil aaxir gëm bés bu mujj bi ak lépp lu ci aju bés penc ni ko wala fi di waxe lan mooy bés penc danañ ci ñëw insha allah mooy juróomeelu ponk ci juróom benn ponki ngëm yi jullit bi war a fas boroom xam-xami lislaam yépp xam ko jàngale ko jullit yu baax yépp it gëm ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadiis yu bari yu wér jàngale ko muy lu leer ay aaya alquran yu bari it jàngale ko muy lu leer moo tax booy jàng alquran aaya yi woote ci gëm bés pénc ak lu ca aju foo làmb ci alquran daj ko ci turu al yawmul aaxir ak yeneen tur ak yeneen melokaan yi ko borom bi tuddee waxin yi mu ko wax ànd ak xuppe ak ragalloo wat ndikaloo ay jaamam ngir ñu doon dëgg-dëggi jullit yu gëm-gëm gu mat tuddee ko alqaaria tuddee ko alxaaqa tuddee ko yawmu taxaabun tuddee ko yawmul xashr tuddee ko yawmu diin yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin tuddee ko alqiyaama ak tur yu baree bari ci alquran ci sunna si yonent bi yàlla ci suuratul baqara ba muy xamle lan mooy albir walakin albirra man aamana billahi wal yawmil aaxir man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir in kunna yuminna billahi wal yawmil aaxir man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir di ibaara bu siiw ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla di digle ngëm ne yaa ayyuha alladina aamanu aaminu billahi wa rasulihi yéen ñi gëm pour seenu ngëm doon ngëm gu mat gu dëggu ngir ngeen doon ay dëgg-dëgg jullit gëm leen yàlla gëm yonentam bi gëm téere bi mu wàccee ci yonent bi gëm téere yi mu wàcce woon la ko jiitu borom bi ne képp ku wedd yàlla wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aaxir faqad dalla dalalan baida képp ku weddi yàlla ku weddi malaayikaam yi ku weddi téeréem yi ku weddi yonentam yi ku weddi bés bu mujj bi kooku réer na réer gu sori na ci ak réer bu réer doon géej lab na ca bu doon ab teen tàbbi na ci teen ba moo tax kii am lu muy sikki sàkk ka weddi ci wàccuwaay bi njëkk ci wàccuwaayu bés penc mooy li ci gannaaw dee xayaatul barzaq imma gëm yàlla gu doye di lool ci xolam ba bu doon làmp ba fay na walla kuy feeñal ne moom gëm na te sa dëgg-dëgg gëmul moo tax jullit ñi war a bàyyi xel ne dañ ñoo rax jamono ju nekk nga gis wala nga dégg luy tegtale ne dañ ñoo rax ku sàggan sa mbubum gëm yàlla dana sumeeku ci mbedd ma ku sàggan nit dana fo ci sam xel jëlee la ci ak gëm yàlla dugal la ci lu kenn xamul ku sàggan ñu fay sa làmp gëm moo tax jullit yépp war a góorgóorlu rawat na jullit bi dund ci jamono ji bés penc mooy lan doomu aadama dund gi muy dund ci àdduna yàlla da ko jaarale ci biiru way juramu jigéen mu mel ni dénkaane mu dund fa ab diir door a ñëw ci kaw suuf bi muy dund ci biiru way juram nekk nit ànd ak ay cëram di dund di lekk di naan di wér ka wéradi di am doole ka néew doole di dund wala sax mu faatu waaye bu ñëwee ci àdduna dana fekk ay cëram gën a mat léppam yokk noppam déggam gisam xamam muy dund geneen dund gu wuute gee mu nekkee woon ci biir yaayam
ndax dund googa li doon xew ci kaw suuf yoonam nekkutoon ci lu coow li bari bari ci peggam lu yëngu yi rëy rëy bu asamaan doon daanu moom yëgul déggul yoonam nekkut ci waaye ay man-manam xam-xamam bëgg-bëggam ay yitteem gis nga ak àdduna bi ni mu gën a yaatoo biiru bi yaayam ni léppam yokkee li mu doon dundee ëpp foofu la mu doon dundee foofa loolu benn jaaruwaay la benn muqaddima wala tamhiid la gu yàlla laltaayal doomu aadama door ko wàccee ci kaw suuf mu fekk suuf si gën a yaatu gën a rëy gën a mat lépp yokk gu jéggi dayoo ëpp fuuf fee mu nekkoon ci biiru bi yaay naka noonu dunduk àllaaxira bàmmeel noonu la ci mel dafa mel ni ëmb ak biiru yaay mel ngir ñëw ci àdduna bàmmeel noonu la mel ngir dem ca àllaaxira moo tax dundi ga bu demee ca bàmmeel it kazaalika ni mu fekkee àdduna gën a yaatu biiru bi yaay lépp yokk lu ko raw foofu lay fekk bàmmeel mu am beneen melokaan di dund gëneen dund nit bu génnee àdduna ñu bari dañuy jàpp ne nit ki faatu na jeex na waaye loolu jullit waru koo fas génn na àdduna mooy tool ak dund fii la nekkoon di dund am nu mu mel am lu muy def di jànkuwante ak ay mbir léegi bàyyi ko na ci xaal bi dem ci beneen xaal di dund gëneen dund am yeneen melokaan am yeneen yëg-yëg yu gën a kawe gën a rëy wuuteeg lool ëpp sax day ni àdduna gën a yaatoo biir bi yaayam loolu lay fekk ci barzaq dund googu nag day nekk ak texe ak xéewal muy naimul xabri xéewaluk bàmmeel wala mu nekk ab safaan di azabul xabri mbëggalum bàmmeel lii ku ko weddi tey ab jullit mbaa yëg na ne tardé gu jéggi dayoo ndax ñu dul jullit sax day ñu ngi koy gëm am na ñu dul ay jullit lislaam leerut ci ñoom waaye wóor na leen ne am na geneen dund gu topp ci dund gii ñuy dund waaw moo tax doomu aadama bu génnee àdduna moom ci boppam xam na ne mi ngi dund gu gën a rëy lam doon gis ak lam doon dégg ak fam mënoon a dem ak lam yi xam nga xam ne lu mas a jaar ci dundam ni lépp di teewee ci kanamam ni ko borom bi waxee ca fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al-yawma hadid ab gisam dara teewu ko ab déggam noonu xamam noonu nga xam nit ki nekk ci xaal boobu ñim doon jëflante fii ci àdduna sax day ñim jàppe woon ay noon te fekk ñu ko bëggoon lañ wala ñim jàppe woon ay soppe tañ noonu ko doon ko nëbbu seen xol lépp day leer ci moom xam nga ne am na ci nit ñi ñu jaar ci ay jaaruwaay yu metti ba mel ni ñu génn àdduna ñu faatu te sa dëgg-dëgg faatuwuñ waaye demoon nañ ba ñàkk ak yëg nekk ci xamte goo xam ne bokkutuñ am na sax ñu ñuy suuli te fekk deewuñ ngir dañuy dund ci xaal bu mel noonu ñenn ñi daañ ci dund ab diir bañ di leen waajal ak bëgg leen a denc ñu yënguwaat wala ñu jóg dellusiwaat amug wér ñenn ci ñu mel noonu dañuy mën a nett li lu bari liñ doon gis masalan koo xam ne bi mu nekkee ci xaal boobu ca barabu fajukaay ba bañ docteur ya saxal ne kii wàcc na liggéey bokkam ya fa nekkoon di yooxu di jooy daw dem ca kër ya nett li waa kër ga nañuy def ak la fay xew yëpp moom mi ngi jàkkaaroo moom muy li leer nañ fi moom mbokk mag xaritam ak ñi mu doon jëflanteel jàppee leen ñu ko bañ te ndeke dañ koo ëmbal ak mbëggeel lépp daa leer ci moom safaan bi waaye la ca gannaaw dee it nu ñuy tiimee àdduna bi di gis di xam ay jëfam ya paase woon ba mu ñëwee ci àdduna ak tey jëf yu baax ya ak la ko cay xaar ci ay xéewal wala sax safaan yi mu defoon di ay tooñ ak yu ni mel ak la ko cay xaar ci mbugal nga xam ñu ne ci xaal boobu ak wér-gu-yaram ñëwalaat leen ñu dellusiwaat di dund nettali lañ gis am na ci ñoo xam ne ñëwaat gi daf leen di metti ndax ñu ngi woon ci xéewal ak bànneex ak texe goo xam ne ñëwaat gi ci àdduna day metti ci ñoom bu doon ñoom rek duñ ñëwaat ndax dañoo nekkoon ci texe safaan bi am koo xam ne ñëwaat gi moom dafa rëcc waaye mi ngi woon ci xat-xat ak jafe-jafe jàkkaarloog yum defoon yu bon ak ñum tooñoon ak lam ciy dund ci ay jafe-jafe kon yow jullit bii sikk sàkk mbugalu bàmmeel te ko wax mbugalu bàmmeel rek wax nga la ci pegg bu muy xéewalu bàmmeel na la wóor ne ñu dul ay jullit laa wax
woote bi lislaam bi leerut ci ñoom ñoom ña ngay gëm dund googu di xew ci gannaaw dee muy xayaatul barzaq te ci la mbugalum bàmmeel di am ci la xéwalug bàmmeel di am. bàmmeel mooy lan nit ki ba mu génnee àdduna yaram gis nga yaram dafa mel ni am mbubu la mu rooxo gi sol rooxo gi génn yaram rek mooy su mu ne mbub mi yaram woowu yaram wi nag lépp yaramu aji dund ji lépp yaram wi ba ci kawaram ak ay wexam léppam rek dafa am ak jokku ak ci rooxo gi moo tax bés bu rooxo gi génnee ñu ne jëmm ji faatu na jëmm jooju fu mu mujj rek na ko ay picc lekk ba mu jeex na ko ay ndegmeent rabi àll yu ay lekk ba mu jeex na lap ca géej ga na lakk ba jeex na nëpp soppeeku ci biir suuf ak fu mu mujj rek loola mooy bàmmeelam teewul ak rooxam ak fu jëmm ja mën a nekk fu mu mën a mujj rek lam jëfoon maanaam roxo gaa ma ngay dund geneen dund gannaaw dee di dund ak xéewal wala muy dund ak safaan loolu la ñuy tuddee naimul qabr muy xéewal lu bàmmeel wala azabul qabr muy mbugalum bàmmeel kenn ku nekk nag kem na ak texeem toll loolu jullit waru amul sañ-sañ di ci sikk sàkk ngir lan bala ngaa wax xadis yi ko jàngale demal ci alquran fekk borom bi di wax ci ñi doon xeexal lislaam ba seen bakkan des ca mu ne wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yurzaqun yàlla ne ñi ñu rey ci yoonu yàlla bu leen yaakaar mukk ne dañoo dee bu leen jàppee ñu dee de déedéet ñoom kay borom bi nee na way dund lañ fa yàlla seen borom bal axyaun inda rabbihim te dund ga ñu ngi leen di wërsëgal ña ngay kontaan ngëneel li leen yàlla jox ñu ngay bëgg ci seen mbokk yañ bàyyi gannaaw tañ nekk ci yoonoo wàccuñu yoon aay bii ak ay mbokkam aay yi mel ni moom bari lool ci alquran moo ñuy xamal ne naimul qabr muy dunduk barsaq am na ñoo xam ne ci xéewal lañ ciy dund yàlla nañ ci yàlla boole borom bi wax na ca suuratu yaasin jëmm ju doon woo ay mbokkam di leen digal topp leen yonentu yàlla yi topp leen ñi leen di woo ngir yàlla laajuñ leen dara te ci yoonu jub rek lañ leen di teg di leen woo ci tawxiid ak jaamu yàlla wéetal ko di leen woo ci ñu bàyyi xel dañuy dellu ci yàlla di leen siploo jaamu xërëm ak bokkaale ak yàlla kooka ba mu faatoo borom bi ne ko udxulil janna dugal aljanna ca saasa ma nga naan yaa layta qawmi ya'lamuuna bima gafara li rabbi wa ja'alani min al mukramin yellante koon samay mbokk samaw nit aka neexoon ñu xam jéggal gi ma yàlla jéggal ni ma yàlla suturaale muur ma njéggalam yërmandem teraanga juróoy gi ma yàlla teral gis nga lii bi muy xew moom mi ngi ci xéewal gi di dund di mébét di ko yéene ñim bàyyi gannaaw yàlla dara wàccee mbugal ca ñam bàyyi gannaaw te nanguwuñoo wuy ji woote bi wa ma anzalna ala qawmihi min ba'di min jundi min as-sama ba aaye mat aay yi ni mel dafa bëri ci alquran borom bi wax ñoo xam ne faatu nañ di dund ci xéewal suhadaaw yi mu yaxal ca aaya bee ñu waxoon suhadaaw ya am na ñu leen ëpp xéewal am na ñu nekk ci seen kanam al anbiya wal mursalun ulaika ma alladina an'ama allahu alayhim min annabiyin kon anbiyaaw yëpp a ngi ci seen kanam siddiquun yaa ngi ci seen kanam suhadaaw yi door a ñëw saalixuun yi topp nañ ci ñoom jullit yi way gëm yàlla yi jullit ñu baax ñuy góorgóorlu ba am texe ñëpp topp nañ ci ñoom ñëpp ñooy nekk ci xéewal googu ak texe ak teraanga ju rëy rëy ju leen yàlla di teral ci dunduk barzaq gi te bés pénc ci taxawagul loolu lu leer naññ la di alquranul karim safaan bi it am na muy ñu bon nekk ci mbon ba yàlla xalak leen dee dikkal leen ci texe di
mbugal mu tara tara ca topp ca saasa nit yonent yàlla noox lu yàlla wax ca suratu noox mimma xatiatihim uxriqu fa udxilu naara seenu bon seeni jëf yu ñaaw moo tax ñu labal leen ca saasa bañ leen di labal rek lañ leen dugal safara kon ñoom ñi ngi ci mbugalum bàmmeel ñi ngi dund ci barzaq ci mbugal amuñ kenn ku leen dimbale ni ko borom bi waxee loolu la wax ci Firawna ak aw nitam ba leen yàlla xalagee ñu ngi leen di gaaral safara suba ngoon xam nga al yawmul aaxir moom mooy bés bu mujj la ca topp amatul suba ngoon xuduwan wa ashiya annaaru yu'raduuna alayha xuduwan wa ashiya loolu mooy wane ne kon jiitu na taxawuk bés penc du safara sa nga xam ne mooy kër gu mujjug way texee di ya waaye loolu barzaq la annaaru yu'raduuna alayha xuduwan wa ashiya di leen gaaral safara la ñuy gaaral ñoom waaye xalbu la ni ko balaa di jàngale ba wa yawma taqumu saa'atu adxilu ala firawna ashadda al azab bu bés ba ñu taxawee ñu dugalaat leen ca mbugal ma gën a tar aaye bii it ak ay mbokkam te mooy mboolem ñi borom bi jàngale ne dee nañ di dund ci ay jafe-jafe ay tiis ay mbugal kem seenu texay di ñooñu it ñu ngi ci dundu barsaq googu dafa jànkuwanteeg ak mbugal loolu mooy mbugalum bàmmeel weddi ko mooy weddi alquranul karim mooy weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mooy weddi lu sax ci diine lu leer naññi lu jullit ñëpp maase xam jullit ñu baax ñëpp maase ko gëm képp ko woyof wala nga doye di ak ngëm yàlla wala ngay woot ne da ngaa gëm sa làmmiñ te sa xol gëmut ragalal yàlla ci jaami yàlla yi ci jullit yàlla yi gannaaw boo réeree jéema la dellu si ci njub gi dellu si ci leer gi walis ngay bëgg a réeral ñeneen rabbana amattana snatayni wa ahyaytana snatayni kayfa takfurun billahi wa kuntum amwaatan fa ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyikum nag ngeen di wedde yàlla te da ngeen nekkoon ci ak adam ci ak ñàkk yàlla dundal leen jaaral leen seen wayjur ngeen ñëw ci àdduna nee na mu faat leen ba noppi daal leen di dundalaat yéen a ngi dund ci barzaq ba noppi bés penc taxaw su may lay turjaxoon ngeen delluwaat ca moom loolu defe naa ne dëgg-dëgg nag jaaduwul doy na waar lool ab jullit di am lu muy weddi jàpp ne mbugalum bàmmeel dañ koy wax ngir tiital jullit ñi waaw loolu fekkoon dañ koy wax ngir tiital jullit ñi sax day teewul lii xew yépp ci ay xeetu ñaawteef ak mooy yàlla ak càggante gi ne ci biir jullit ñi lépp am kon day jullit ñi xanaa tiituñ léegi yow nga bëgg a ñëw bëgg a gën a woyefal dindi tiitaay nga ja xanaa da ngaa bëgg mooy yàlla geeg mbon gi ak jubadi gi gën a yaatu gën a tasaaroo dañ koo wax ngir tiital jullit ñi kan moo am jotu ne danaa tiital jullit ñi wax leen mbugalum bàmmeel loolu mooy waxi lan walaw farat naa buñ nattale woon ne li nga wax mooy lu wér ànd ak loolu yépp gis nga càggante gi na ci àdduna lu bari ci jullit ñi sori diine nekk ci seen bànneex topp seen bakkan tooñkat yi di tooñ mooykat yàlla yi di mooy mbir mi mel nii mu mel te nee nga dañoo waxoon li ngir tiital jullit ñi léegi yow nga bëgg a teggi wax jooja xanaa li fi des ci mbaax néew ko moom nga fi bëgg a jëlee déedéet lii wax yi borom bi la jëm si ci ay jaamam jaar ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam di pas-pasu lislaam bu wér bi jullit ñëpp war koo bàyyi xel am na ñooñ biñ génnee àdduna ña nga caay xat-xat ña nga caay tiis ak jafe-jafe ñaan yàlla gu nangu nag mën na leen a xetli dugal leen ci yërmande yàlla dugal leen ci ay xéewal ñenn ñi seenu texee di not na leen ba ci jafe-jafe xat-xat yooyu la ñuy dund ba saa di taxaw texee di gaag jafe-jafe di gën a tar di gën a métti wala iyaadu billah ñenn ñi seeni xéewal rëy na yàlla baaxee na sax seeni roox di amaat ak jokkoo ak liñ bàyyi woon ginnaaw di léeg-léeg aji faatu ji ak njabootam di ko gis ginnaawam ci ay nelaw ci yeneen xaal muy am yu muy digle am yu muy tere am yu mu leen di wat ndikuloo
am yum leen di waare ak yu ne mel loolu yëpp day dellu ci nit ki fa gëm yàllaam ak ragal yàllaam toll woon te loolu mooy wàccuwaayam fa yàlla. moo tax am na ñoo xam ne ab diir seen ginnaaw faatu seen ruuxu am kàttan googu ak tasaruf googu bu diir ba matee mat na ñenn ñi diir bu gën a yàgg am ñoo xam ne seen ruuxu ngir seen jëf nam tolloon ak seen ragal yàlla ak seen wàccuwaay yeggul ci loolu yépp ña nga ca tëddukaay ba mbokk yaa ngi wax ci man baasana min marqadina kan moo ñu dekkal wala kan moo ñu yee ci suñ tëddukaay bi suñ nelawukaay bi kan moo ñu yee ci suñ nelawukaay bi boroom xam-xam yi yàlla na yàlla fay leen dañuy leeral ne xatta ki ne ci mbugalum bàmmeel sax day mbugalum bàmmeel mooy al azabul adna maanaam moom ak nu mën a mel rek moo gën a woyof mbugalum safara gannaaw taxawug bis pénc moo tax ki ci nekk ci texee di googu ba tàbbi safara it ba dem ci taxawaay bis pénc ba mbir yi gën a tar lee mu nekkoon loola ay nelaw la woon ci moom waaye sa dëgg-dëgg fii mu nekkoon min marqad naa mooy suñ tëddukaay nga barabu tëddukaay ngir nelaw la waaye firiwul sax dëgg-dëgg suñuy nelaw loolu def naa ne lu leer la ci képp ku jàngate ràññee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu